bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin nu fas yéene tagg jenn jàmbaar ci jàmbaari Seexul Xadim yi muy Serigne Mor Diouf Diatty. Serigne Mor Diouf Diatty nag dañuy xamle ci moom ci ay bayit mbirum na xëju ci xanaa dañ ci tënk lu tuuti loo xam ni des ci mel sukkandiku bu ba ëllëgee ñu mën ko àggale. ma tagg jàmbaar ja sëñ Mor Diouf mu Diatty mile lim def ci lislaam Serigne Touba de seere na ko. sëñ Mor de askan wu taaroo taaru sell cosaan la feeñal fa ay ndam nag yu kenn amu ko. baayam ba sëñ Maysa Soose Diouf la kenn gënu ko. yaayam ji it soxna Bintu Cuun la kenn mënu ko. atum ganem addunaam wax nañ ni 1000 la yu teg 857 moom jàmbaar yi jën makuwu. atum ganem addunaam wax nañ ni 1000 la yu teg 857 moom jàmbaar yi jenn magu ko. ku teel a xam la Serigne Touba te teel ko gëmit ngir sëñ bu mag bii ba muy dem géej ga tàggu na ko. sëriñ bi wax ni Serigne Mor Diouf liggéey bi ma jëm luy seen njariñ lépp tey jii ak ëllëg bawu ko. bi Seexul Xadim dem ci géej 1895 la ko wax ak moom lii tàggu ko ne ko maa ngi dem géej te ñëw su ma dikkee nag liggéey bii li ci njariñ lépp da ngi ci am. moo tax sëriñ bi wax ko ni sëriñ bi wax ni Serigne Mor Diouf liggéey bi ma jëm luy seen njariñ lépp tey jii ak ëllëg bawu ko. ca at ya muy jàng alxuraan ca feefa Kajoor la gis Serigne Bamba daal koy sopp dem toppi ko. daa tàggu ay kilifaam boobee ba ñëpp nangu al isnu sartun ci nangu mbir te lii ump ko. ngir booba sëñ baa ngi doon wër képp nit ku fi baax ci réew mi ngir wane lim yor waaye kenn xamu ko. sëriñ bi bég lool ci sëñ Mor Diouf mu Diatty mile ba mu jébbaloo ne ko nangul naa la daal di ni ko sóobul ci sas wi. mu dend ak sëñ bi lu mu ko digal mu def ko def gu rafet goo xam ni kenn mënu ko. te booba daara ji néew naw nit lu tuuta fa ne liggéey bi metti na xiif baat metti rek mu takku ni fiit ndigam laxasaayam googa tekkiwu ko mooy man ca njàng ma ngir xam-xam ba kenn rëwu ko. te tool yi it sas yi lu mu rëy rëy mu bàyyi ko mu set. sëriñ bi wax ko ni Mor Diouf yàlla nangu na ko. lee tax ba Seex Saalihu wax waa këram di gërëm ñam doon gërëm dañu leen woon yàlla na boor bi nangu kem nim nangoo addi yey sëñ Mor ca sëñ bi waxoon sëñ Mor de moom nangu nañ léppam te sikkuma ko. Cheikh Moustapha Abdou Khadir Mbakke moo nu xamal keroog ba ñuy wàcce sëñ Mor Diouf mu baaxe nu ko. njël beenu Touba bi sëñ bi wër dëkkam bi la wax mbaa feefa Daaru Salaam la woo ko nag wàcce ko. sëriñ bi wàcce ko daal koy seexalit ci lu fës te loola jiitu na tukki géej gi at yu takku. wala fi nag nee ñu séddu kuddu yey njëkk a gën sëñ Mor mi lee njëkk koo seex gaa yi kenn defu ko. sëriñ bi it ba mu nekkee nee ñu feefa Jolof maam Thierno nag la ko booleel Thierno tagg na ko. Cheikh Moustapha Abdou Khadir moo nu leeralati njàmbaar ga maam Thierno baayam wax mu feddali ko. maam Thierno daa wax ni sëñ Mor Diouf de gëm gi mu gëm ak fit wi njàmbaar gi ak njaxlaf gi kenn dëbu ko. sëñ Tuubaa da koo booloon nag maam Thierno Birahim ni ba mu fi nekkee mu ne daara ji daal suñu xëyee mooy jiitu ci tool yi njàngale mi it mooy déglu ñëpp kon nag njaxlaf gi mu am ak farlu gi kenn amu ko. sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir mooy nettalaat ba tey Cheikh Moustapha dani fii armeel yu njëkk yi ne lépp toolam la nekkoon fépp faaxu na ko. armeel yu njëkk yi fi mu njëkkoon nekk tool yi sëñ Mor Diouf la woon. li tàmbalee foofa bay dem gaar bu ndaw fala daa bayee li muy addi yàlla sëñ Bamba kenn mënu ko. sëñ Fallu it daana waxtaani mbirum lu bari te booba yàgg na lool diir ba kenn xamu ko. nee fii jumaa ji la nekkay tool ba daana fa bay te booba nee fondement bii nii di kenn nëttu ko. daaraam ji mooy fii jumaa ji nekk jàngale na moom mii di sëñ Mor sëriñ Fallooy ka nettali ko. sëriñ bi it da ko daa woo booba wàcce na ko jox koy liggéey ngir liggéeyam yooya taamu na ko. ay néegi ràng la daa doon néeg yu mucc ayib. Cheikh Moustapha Abdou Khadir mooy ka wax nanu ko. njaareem Jolof fu Serigne Touba newaa mu ne fa
ne fay liggéeyal sëriñ Touba te wàcce na ko wàccul sëriñ bi le wàccul benn yoon fu mu ne mu nekk fa ak moom te lum soobit mu soqale ko sëriñ bi wax ko ne Mor Diouf Diatty gëm gi nga am foo nekk maa nga fa sag wet loo duggil ma dugg bi xamante ne sëriñ Touba woo na ko ni ko nag dama bëgg daal loo nekkate ma nekk ca mag ñi ne dañoo am xel ndax nee bëgg sëriñ Touba waxee loolu dañuy gannaaw fu ma nekk sëriñ Touba nekk fa nag léegi du ma nekk fi kaw roonub jant damay dem ca àll ba su ma yoree sama biddiw sax man faat nit su ma yoree sama lamp man faat nit ndax leeru sëriñ Touba bu ma nekkee fi moom kon nitukaay genn nitukaay li mooy jant bi moo tax mu daa dem foo xam ne kenn sënc fa mu ne léegi day sanc ay dëkkam moo tax mu sanc dëkk yi mu sanc ndax sëriñ Touba nee na ko foo nekk maa ngi fi sa wet kon tiitul dara muy mbir mu doy waar ndax sëñ Mat Jaw Paxa mooy itam loolu la ko sëriñ Touba waxoon sëriñ Touba daf ko wàcce mu dem delluwaat ci bokkam ñu bokk suuf si nag bokk yi ñëw sëriñ Touba ni ko Mat Jaw mi daal doona sonal ndax day jël suñu suuf te yaakaar naa ku jóge fii wërtu tooñ bañ dikkee sëriñ Touba la woo Mat Jaw ni ko suñ bokk dañuy ñëw fii jàmbat ni da ngay fañ la dogal da ngay am fooy bay di kii mu ne ko nag kat yaa def ci man ma am kàttan goo xam ne mun maa xaje kenn sëriñ Touba ni ko da ngay dem fu dara niwul nga nekk fa ma fekk la fa muy dox di dox ba ci wetu paxa googu fekk fa genn gaynde gi toog ci dëdd gi teel bi mu àndal ma nga taxaw fële defe ne adduna day tukki sëñ Mat Jaw Paxa dikk daal di pëkk gaynde gi jóg dem donc bi di ko waaw li ma jaaxal mooy gaynde ni mu doy waar bi nga ko jubee maa ngi tiit loolu waral lii mu ne gaynde bu fekkee xiiful du lekk dara te ba mu sëñ Tuubaa yebal regal na gaynde gi moo tax gaynde gi deful dara moo tax mu ne ko ne da ngay dem foo xam ne dara néew fa nga nekk fa sëñ Mor Diouf mi lii la ko sëñ Tuubaa waxoon mooy itam moo ne li tax mu dem sanc dëkkam yooya yumu daarul Halim Diouf wa daarul Diouf yanaata tegu mooy daaru booy Diouf nga teg daarul Xadim tegaat daarul Minam Diouf desaat na lim bu jàpp ma ko wax nañ ni addee yem daa joxe sëriñ bi la nag lépp dëkkam bi ñuy wax mbooy fa lay bàyyee ko daaru mbooy gannaaw sëriñ bi la nag taaw ma fukki at ak ñaar nee ñu Cheikh Moustapha ak maam Thierno kenn sikku ko ci at mu 1000 nag yu teg 900 yu dellu tegaat 39 ci la déey ak yàlla wax nañu ko moom yar na doomam yi sëñ Mor Diouf ba nit gënu leen sëtam yi jub nañ te am xam-xam bu wér jëfe ko ngir jàng ak jàngleeg gëm sëñ bi koo ci dajeel ci lii la nekk li may wax yàlla seere na ko sëñ Mor de yar nag njabootam delluwaat yarati ay taalibeem ba ñu aw ci yoon te wàccuñu ko ma woon la kenn ku doon ab taalibeem dana doy bàyyi ma dumba aynu men nu mbokk nag sikku ko li mu defar doom yi la defari taalibeem kenn ci magi taalibe yi muy bàyyi ma dumba aynu defar gi mu defar ci moom ba tax fii mu nekkoon ci Touba ñoo dend muy fi dend kër Baye Mun Bay ba mu dikkee foofu la sëñ Mor Diouf nekkoon kon nag kii Baye Mun Bay ku gis ni mu defaroo rek ku ko defar te kenn la ci defaru sëñ Mor Diouf da nga xam ni kon ku defaru la ku mën a defare moo tax ma war la kenn ku doon ab taalibeem daana doy Baye Modou Mbaye Aynu menn mbokk nag sikku ko Baye Modou Mbaye Aynu sëñ Mor Diouf da koo digaloon na fàggu ñaari yii bu koy am lépp jàppandi ko bàmmeelu Touba kërug Touba mu jëf ndigalam Baye Modou Mbaye ne yu dul ñaari yii di soxlawu ko na yàlla dolli ko leeram yokk fa yu itam day mag mu baaxoon ci koñ bii ñëpp jooy nañu ko ku def lu baax dañu koy wax lim fi jëf ci lu baax wolof yi séeréer yi ak pël naar yi wax nañu ko fii laa juddoo lu fi xew xam naa ko Baye Modou Mbaye kenn mësa dox nag ba gis koo xam ne jëppi na ko kon nag yàlla na ko yàlla wane leeg sëñ Mor Diouf ak Sëriñ Tuubaa ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii nag ab tënk la ci bunt yi nga xam ne taalif sëñ Mor Diouf Diatty la ñu tënk ay bayit nii li ci des lépp nag li koy yaatal ak saraa yi danañ ko saraawaat ci yeneen ci kanam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu